Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. may tuuti rek aja ba tey c'est bon waaw di kontaan bu baax ci bés bi nga xamante ne suñu jigéen yaakaar naa ne woote na ñu wuy si ko di fante seedi boobu ak léegi ñu ngi gis ay nawleem ay xaritam yi nga xamante ne ñoom la bokk fi liggéey ma toog ak suma jigéen ma rek ko nuyu rek bu baax a baax a baax maa ngi ko nuyu Sénégal suñu xarit sama mag moo xew la bu fàtte sëy mu nekk nit ku baax oyof nit ku yaatu aussi macha allah. lan nga ñu mën a wax tuuti ci moom parce que ñaar nekk ak moom liggéey ak moom yéen bëggoon nga ñu mën a wax si moom. Fanta dafa nekk xale bu baax xale bu yaru baax na yaru na ouverte na te nekk na nit koo xamante ne alalam du ko boole kenn mën naa ne famille sénégalaise foofu ñu mbooloo lañu famille lañu aussi. famille sénégalaise moo ñu boole mais famille sénégalaise tax nañ di jàppante ku ci nekk sa jikko moo la fa bàyyi ku ci nekk xool moo la fa bàyyi macha allah jigéen du mën góor la. nga jëlee ko ci sëy bi la nga koy dégg. xale nga jëlee ko ci sëy bi loo koy dégg. jigéen moom tuuti rek ñu tollee rek am na yenn yoo xamante ne day ko nangu sax mais foofu xam naa ko dafa tàng de. maanaam da yóbbu série bi ci kër gi. non du def loolu ndax jigéen bu mën muñ la gëm naa ne dina muñ te sëy bi dina ko sëy ba dee ñun famille sénégalaise suñuy sëy ñi dañ koy sëy ba dee bu soobee nag.
internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.